ففتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. dama masa am gan gu réew sax bàyyi ba palestinien la boo xam ni révolution bu nekk fekke na ko waaye doom bee ko gën a dal nag waaye terewul rek ñoo xaw bokk philosophie mu ñëw seet si ma fekk keroog ma war a dem kër Alaji Santi Seen waxtaani fa ca Tëngéej mu ni dafa am curiosité bëgg fekke waxtaan wa ma boole ko Ousmane Cissé mu ñëw waaye naka la wàcc nit ñi tàccu rek mu gett dama yëguma ni dem na sax dellu fa ma ko dalaloon ndeke tàccu yee ko metti nee na daje diine bu ñuy tàccu ne fii rek la ko gisewu ko feneen ma ñëw rek ndeysaan ma nga triste ni ma tatalaab bi awatifil jamahir ne damay jongle ak sentiment foule yi ma nga may yedd di te wax na dëgg ma ni ko waaye du suñu héritage tubaab yi la ñoo ko fi indi ma ni ko yow du yaa ngi sol bëte la yaa ngi sol veste ma ni ko te laysat bi ziyi min azia il arab al badala waaye nu mujj d'accord mu xam ni la ma ko wax dëgg la ndax ma nga sol costume te costume du yëre arab ñu mujj d'accord waaye pour wax la ni kërën baaxul ci diine baaxul ci aada baaxul ci politique waaw tabarkalla yàlla nu dimbale lu yëngu ci réew mi rek mas nañ ci participer te farata tax waaw farata piir moo tax ñu daan ko def xëy na ñi xamul neneen lañ koy tudde mais on s'en fout yow na fekk li ngay def rek xam nga ko waaw li ngay def xam nga ko tabarkalla dañ ciy sant mag ñi ndax dañoo àndoon ak mag ñu nga xam ni seen générosité dafa ëpp te bu ñu la bëggee attaqué rek ñu dal di jóg kenn rawu ci woon Serigne Alioune Gueye kenn rawu ci woon Serigne Moussa Niang waaw wax dëgg yàlla kenn rawu ci woon nag Serigne Cheybatu surtout bu ma masaan dem di jàng ci moom te fekk toujours nag damay yóbbaale lu ma naqadi dafa am ku may def lu ma naqadi su ma ñëwee bala ma jàng damay jàngatu yi ma metti yëpp ak yi ma def yëpp bu ma àggalee mu ni dibyaana ñëw mu ni ko may ko ndox bu sedd mu naan mu jox ma ndox bu sedd ma naan mu ni ma waaw kay tontu làngo xam nga kooku xikma la mooy am na koo xam ni waru la tawat dëgg-dëgg bu tawatee rek dafa juum waaw ni ko jox ko ndox bu sedd mu naan waaw ba defee ba ma naanee ba noppi rek mu ni waaw kay tontu bàngo ki ma ci mujj waxal sama maam yi bopp la Haj Saïdou Nour ci temps yooyu la dem d'ailleurs mu di ma wut maa ko gis mi nga xaw a jeex sax ci fan yooyu lañ ko hospitalisé may voyagé wax Pape Malick ni ko dawal seetali ma ko ma nga hôpital waaye damay voyagé rek te ñëw fekk ñu ni ma mi ngi lay wut ma gis ko mu ni ma sa papa xam nga waxu wolofam yu neex yooyu sa papa masul foye bakkan nit yi sa papa masul foye bakkan nit yi moo tax nanguwul ko foye bakkanam
seetal loolu nit ñi boo foyee seen bakkan ñu foyee sa bakkan dara nga ci mën mu ni ma sa papa masul foye bakkan nit yi moo tax masul nangu ko foye bakkanam wax bu am solo la waaw wax bu am solo la tabarkalla am na bés xam nga sëriñ Alioune Ba bu ngumba ngéewul yow naa ko ci xamuli dégg na turam dafa daan wax waa këram di leen wax sëriñ Alioune Ba laa wax de bu ngumba ngéewul ñu bari dégg na turam dafa daan wax waa këram di leen ma wax yaa aliyum ba laa tatakabbar innaka abdul lasta bi shay wala yaa aliyum ba laa tatajabbar innaka abdul lasta bi shay xam nga loolu ku ñu ko dëkkee wax di nga xam sa bopp mag ñi def ci am ñoo xam ne dañu mënoon seen bopp tabarkalla ak mag ñoo xam ne nag mënuñu seen bopp waaw te loolu baaxul loolu baaxul tabarkalla léeg-léeg yàlla may la kilifa goo xam ni loo ko wax rek dafay dal di gis xaqiqa bi waaw lu am solo la ndax kilifa gudul gis xaqiqa foog nga foye ko te kilifa buñ ko foyee rek jaratul ñaar dërëm ma wax la ko tey waaw bu ko defee rek ndeysaan booba doom bi Xaaji Omar Ba moo daan ñëw di seet si sëñ Babacar di nekk ci man nag ñuy échangeante ay baati philosophie ci mag ñi wallaay di man nettali loolu ci papaam ni moo leen koy wax ni nañ koy wax yaa aliyum ba laa tatakabbar innaka abdul lasta bi shay wala yaa aliyum ba laa tatajabbar innaka abdul lasta bi shay waaw ndeysaan ak nun yam bu triste boobu nga xam ni benn bayta nga ca dama ko daan tari fa muy wax ndeysaan walaw laahu la sirna xaasiriina góor gu bàyyi woon xel boppam la tabarkal ci yooyu la nu jëkk parce que boo ko jëkkewul àdduna tukki boo ko jëkkewul rek àdduna tukki su ko defee ci façon boobu rek nu topp ko ci wàllu yonent bi te bañ a bàyyi ndax guddi gi guddeem la nag jikko ji jikkoom la waaw borom bi it boromam la waaw mu mel na